nee ma sul ci la ma sun borom xamaloon ne jox naa la ci la rajab loo xam ne bu ñëwee dana yiwinal sa lépp yow sa dara dootul yàqu muy sëñ Fallou nee na xaar naa ko juróom-ñaari at 7 ans moo tax mu ne rajabu xalsasin aflaxa kulliyati gis nga xasida gi ni mu ko tàmbalee rabbu sama wala radillahu xad an wala ilaha illa allahu moo tax ma ne sëñ Touba nañ bàyyi nit ñi jàngi xasidaam yi defe ne ay way rek la sëñ Ablaat yàlla na yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem nee na sëñ Touba gëm gi moom ñëpp def nañ ko waaye sàkku koo xam moo ca def ndax nee na lu la sëñ Touba wax ba guddee fan da nga ko gis wala bu dee jote nga ci alul maxfus boo ko xoolee gis ko ci nee na waxi sëñ Touba sëñ Ablaat nee na boo guddee fan da nga ko gis wala boo jotee ci loolu maxfus boo ko xoolee gis ko nee na ñaar yooyu rek a ci ne katabtu naaxilan min lawhihi wa min xalamihi wa fi xurufi lam amin man xaside yi ma leen jox damay recopier rek ci lawul maxfus di leen jox loolu nag dégg guñ ko ci wenn xeet dégg guñ ko ci kenn nag mën nga ne yont bi ma ko dégg waaye lawul maxfus laa ko jële jox leen wëral leen ma téere yi wax ji bari na nag waaye du ngeen ko dégg mukk ak tuba damay bind man xaadim naaxilan damay toxal rek min lawhihi ca lawul maxfus laay toxale di leen jox wa min xalamihi ak xalimaam ga muy dogale fa lay jële li ma leen jox lépp ngeen di ko gis nii urs boobu ak jamaa boobu ku ko am ci kaw suuf yor ci kaw suuf loo xam ne lii sëñ Cheikh Diop ni yor ni mën naa waat yëkkati loo xam ne lii lawul maxfus la jóge te mbindeef ñaar bu ma sa wax sëñ Touba ne ko dama bëgg nga wan ma sa bopp dëgg sëñ bi ne ko loolu de kenn mësuma ko laaj ci gànnaar ah waaye moom daal ci armée lañ ko yóbbu moom ba ko sëñ bi wanee boppam moom sëñ Touba laa wax de ba yaa ayyuha allazina amanu la tasalu an asiya in tubda lakum tasukum bu leen laajati loo xam ne buñ leen ko laajee buñ leen ko tontoo du baax ci yéen de waaye dana walli wa kooku dana walli wa yaay kan mu ne ko annaal nuxtatu taxtal baa i tomb boobu nga gis ci suufu bas ma la mën a waaye ne cell xam nga loolu ku ko weesu mën nañ laa wax loo xam ne du baax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñ borom laata yéegal voyage bi di tax mu def nii loolu itam daa am noo koy déggee ginnaaw yonent yi mu dajal foofu am njàngat a ngi foo xam ne mën na si na ko njàngat bu dig lëmb waaye dañ koy tënk ndax bu fe bi ko sama borom laata yéegal ci yooyu yëpp fexe na bañ nashhadu dañ ci moom mooy fekk na moom bakkanam moom Seydina Muhammad sun borom raxas bakkanam ba mu set wicc ba leen ni adduna nekkatu loolu mooy suuf gi maanaam li ñu jaaxal léegi mooy nit ñi dañuy bëgg a jóg rek àgg ci yàlla te li fii matalaguñ ko maanaam defaroo goo ne da ngay àgg ci yàlla moo tax Isra wal Mi'raj mag di waxtaane ndax yonent bi sun borom daf ko fóot bakkanam tàggale koog seytaan tàggale koog bànneex tàggale koog àdduna mu soog a am droit wu dem ci sun borom kon képp koo xam ne kii defe nga ne mën ngaa dem ci yàlla ndax jàng nga ñeenti xasida wala bii da ngaa fanaane jàng maraaxib te defaragoo sa bakkan ci defaru bakkan la ñuy demee ci yàlla defar sa jëm defar sa xol defar sa bakkan ci la ñuy demee ci yàlla waaye kenn du jóg rek waaxu jëm ca ndax président réew mi sax kenn amul fitu waaxu wuti pale boo ko defee moom dañ naan wéru astamak sunu borom kon nañ ci jànge ne nit day defar boppam defar ay jikkoom balay yaakaar a dem ci suñu borom kon nag defe naa ñu doon waxtaan jot nañoo wax ci maanaam ni ñu xare xol bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ni mu demee woon nga xam ne ay malayka ko jàpp xar xol bi dindi ci liñ ci war a dindi yëpp ba suñu borom ne ko inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'aqqara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatal mustaqim wa yansuraka allah nasran azizan yooyu nag képp ku ko boolewul xam nga loo war a tal jégglu say bàkkaar waaye tal defe ne mën nga am benn noo demee ci sa borom moom mënta ne dafa war a leer ci ñun yonent bi nag noonu la ko suñ borom def ba digganteem ak société am digganteem ak boppam digganteem ak boromam leer fii ba noppi Taif ga mu demoon di leen woo ci yàlla ñu di ko sànni ay xeer boobu suñ borom a ngi ko examen di seet ndax mat na ko ndax xam nga
nit ruuxam mën naa dem ci boromam waaye ruux gu ànd ak jëmm nag loolu mooy wax waaw foofu la waxtaan wi ne fi ne nit ruuxam yàlla mën na ko jël yóbbu ko ci ay pays waaye fi lay bàyyi jëmm ji loolu sax moo andi werante wu bari fi ne ci borom xam-xam yi ñu naan yonente bi ndax bi muy dem ruuxam rek a dem ñi naan jëmmam rek a dem waaye ñun ñun benn gouvernail la ñu am benn busol la ñu am muy sëñ Tuuba li mu wax la ñu gëm leneen lu waaye mën a wax gëmuñu ko ndax dinaa leen wax fi mu waxee ne ci weeru rajab la ma sama borom ne aliñu naa la ci yonent yi laqane ni muuxin li anbiyaihi talqiina haadin xuttu fi diyaihi lu ma leen wax ci leeru yàlla laa ko tibbi ndax man yàlla may jàngal kenn jàngalu laqane ni muuxin li anbiyaihi ki daan jox wax yu anbiya yi mooy wax ak man mu ngi nii mu bind fii loolu ko weddi yaa xam ñun nag boobu sol la ñu am moo ndax nee na bi gis mi jaara léegi nag foofu la problème bi ne maanaam nan la soxal di selle sa ruu sell sa xel sell sa yàpp yaram sell ba nga mën a dem ci sa borom loolu mooy wax ji léegi jëmm nees koy defare ba nga xamante ni bii day mën a dem ci boromam loolu mooy wax ji loolu la ñu war a jàng ci Israa wal Mi'raaj bañ fay nekk naan ci yonante bi gis na Isaaxa ak gis na Idris ak gis na yooyu yëpp am na solo waaye li am solo ci ñun mooy nañ tàmbalee ci lii mu tàmbalee moo tax sëñ bi ne suural lamini ma al amin waaw léegi baatu amin lu tax mu utiliser ko foofu wóor kóoluteef la utiliser foofu dane suural amini ku ñu wóolu ci riñaan ma al amini ànd ak kii mu wóolu fawqal amini war ci kaw li ñu wóolu muy bra li les fi yaay moo tax ma ne sëñ Tuuba nañ bàyyi nit ñi jàngi xasidaan yi defe ne ay woy rek la sëñ Ablaat yal na yàlla yokk leeram te tas ñu ci barkeem nee na sëñ Tuuba gëm gi moom ñëpp def nañ ko waaye sàkku koo xam moo ca des ndax nee na lu la sëñ Tuuba wax boo guddee fan da nga ko gis wala bu dee jote nga ci alul maxfus boo ko xoolee gis ko ci nee na waxi sëñ Tuuba sëñ Ablaat nee na boo guddee fan da nga ko gis wala boo jotee ci loolu maxfus boo ko xoolee gis ko nee na ñaar yooyu rek a ci ne katabtu naaxilan min lawhihi wa min xalamihi wa fi xurufi lam amin man xaside yi ma leen jox damay recopier rek ci lawul maxfus di leen jox loolu nag dégg guñ ko ci wenn xeet dégg guñ ko ci kenn nag mën nga ne yont bi ma ko dégg waaye lawul maxfus laa ko jëlee jox leen wëral leen ma téere yi wax ji bari na nag waaye du ngeen ko dégg mukk ak tuba damay bind man xaadim naaxilan damay toxal rek min lawhihi te lawul maxfus laay toxale di leen jox wa min xalamihi ak xalimaam ga muy dogale fa laay jëlee li ma leen jox lépp ngeen di ko gis nii urs boobu ak jamaa boobu ku ko am ci kaw suuf yor ci kaw suuf loo xam ne lii sëñ Cheikh Diop ni yor nii mën naa waat yëkkati loo xam ne lii lawul maxfus la jóge te mbindeef ñemew ko jërëjëf mbindeef ñemew te yor lenn ne lii lawul maxfus la jóge murid rek ko ñeme waxuma yàllaa ma ko déy waxuma yonent bi ma ko déy lawul maxfus laa jële lii jox la ko du ngeen ko gis ci mbind aktubu naaxilan min lawhihi wa min xalanihi wa fi xurufin lam amin sama araf lu ma ci wax dëgg la ni ñu war a jàngi mbindam mooy bu ne suural lamini ma al lamini fawqa lamini li la su yaay mooy nit ki daa war a fexe ba doon lamin soo bëggee am dara ci yàlla kon mu ngi lay déy ne la soo bëggee dem ci yàlla na nga wóor de na sa gëm wóor sa islam wóor sa ihsaan wóor na sa lépp wóor nit ku wóorul gisoo wóoru dugub xoole fa mu ànd ak dugub sama sëriñ sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma wóor la ñuy wax wóor nee na ma xoole fa mu ànd ak dugub waaw fu ñu jaarale dugub rek ma ngi ca biir tudd wóor nee na ba ñu dem ba xam ne kenn mënalatu ko dara ñu teg ko fee ne wóor a ngeen ndax li mu wóor kuur mënalatu ko dara mënalatu ko dara ñu ne jox ma wóor tudde ko wóor mu ne noonu la nit di mel fu ñu la mën a jaarale ngay lenn rek di yor wenn melo moo tax sëñ Tuubaa utilisé baatu amin bi muy wax yonent bi mi ngi riñaan dana ku wóor ko riñaan war ci kaw lu ñu wóor ànd ak ku wóor mu koy womat ñu jëm ci li les fi yaay kon safa ku bëgg a sell da ngay wóor li ñu war a jàng ci riñaan mi dafa bari de war ñu ko jàng nii rek moom laay wax benn waay ma ne ko ma waaye bu ko xëy jàng ko ngir dërëm dof yàngo ma waaye bu ko xëy jàng ko ngir dërëm kese rek doon nit ndax waxab li kulli man yaqra'uha saadata daari yàlla ku ko jàng na texe àdduna texe alaaxira nga am ñàkk fayda ak naan dépense laa ci ñaan
te mu wóor la ne ki ko wax lu mu wax yàllaa ko te saadatu daari ni boo ko bindee fukki araf ak ñaar la fukki araf ak ñaar la code yi ne ci xasida yi rek buñ ko toppoon fi mu nekk nii mën nañu waxtaan suñ giir duñ ko génn duñ waxtaan sax ci Sëñ Tuubaa mbindam rek saadatu daari ni araf yi fukki araf ak ñaar la mawaahibu di téeméeri bayit ak juróom benn fukk ak juróom benn déglu li ma la wax baat bu mujj bi mooy arafi laa ilaha illallah araf bayit yi mooy adadu laa ilaha illallah laa ilaha illallah téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn la di fukki araf ak ñaar Sëñ Tuubaa def ko bayit yi muy fukki bayit muy téeméeri bayit ak juróom benn fukk ak juróom benn di adat mooy valeur numérique yéen ñi jàng tubaab mooy valeur numérique gu laa ilaha illallah araf yi di fukki araf ak ñaar moom la jeexale téere bi ne saadatu daari maanaam texi àdduna ak alaaxira ku ko bëgg yonent bi daana wax naan koo dégg mu noon raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam xam nga Sëñ Tuubaa dana koy wax lu bari waaye ne yonent bi nee na baat boobu koo dégg mu wax ko bu dee dëgg ci moom rek mos na yàlla te dootu taxamti ko lu dul yàlla waaye xam nga di wax baat yi te xamoo ko raditu billahi rabban man de gërëm naa yàlla muy sama borom xam nga bokkut ak yàllaay sama borom wa bi islaami diinan gërëm naa islam man nangu naa te gërëm naa li ma bokk ci islam xam nga bokkut ak waa ji romb ab église gis mu rafet lool mu naan gaa yi de nee nañu yàlla àndul ak ñi waaye seen église bi rafet na de fii moom ko fi ñaan mbaa du nangu xam nga ne kooku ma ngay xel ñaar waaye ki taxaw yonent bi nee na koo gis mu ne raditu billahi islam wa raditu billahi rabban wa bi islaami diinan wa bi sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam yonent bi nee na koo dégg mu wax ko rek ñam na yàlla te nee na bu dee dëgg ci xolam rek kooku yàlla ngi tàqamte ko ci moom dara dootul saf ci moom bu ko defee loolu noonu moo tax nit di war a xam ne defar sa bopp ba doon ko wóor baax moo tax mu waxee suural lamini ma al lamini fawqa lamini lil lasfiyaay daal di ñuy waxaat ne bi gis mi jaxra daaw waxoon naa leen fi yàlla nañ ko fekke wat ñun ñëpp ne leen ba muy wax ca jës bu itam dégg nga li mu wax ñoom yonent yi yëpp kenn ku nekk jébbalu nga ci moom wastaslamu kenn ku ne toroxlu nga ci kanamam keroog mel ni jaam bu gis boromam mu soog a ñaanalanteeg ñoom foofu yéeg jëm asamaan te nattu bu ko waa Taïf nattoon moo tax suñu borom ne ko li nattu bii ñu la teg te ma tax dinaa la woo audience fu ma woowul kenn waaw diggante bi li fi xew yëpp xam ngeen ko ndax am na ñu ko doon nettali waaye bi mu demee ba suñu borom gisee ak moom ba noppi Sëñ Tuubaa nee na maxaamaatu xayril xalq an xayri rabbihi muxayabatun fal taqra an suurata najm nee na liñ lay wax ci daraje yonent bi yooyu yëpp yebal naa la suuratu najm rek boo ko jàngee mu nettali la riñaan maak lam ci am di nga xam ne kooku du moroomu kenn su ma dannaa fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa fa awxaa ila abdihi ma awxaa foofu la coow lépp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko mas a am cib jaam ab jaam amaatu ko lu ne nag mën nañ la ko wax yonent sàngam day wax ak yàlla ak yonent sàngam day kii yàlla ak waaye yàlla recevoir la audience moo tax jullit am na lu jafe taaya foofu la ko yonent bi jële taaya bii ñuy taayee ci julli Seydina Muhammad foofu la ko jële ndax noonu la nuyoo yàlla tontu ko noonu waaye foofu raglu goo xam ne gi ba mu fa àggee sunu borom baat Seydina Aboubacar Sadiq la doon wax ak yonent bi ngir mu ñeme fa ndax foofu dara lu fa nuroog àdduna amul dara lu nit mës a teg bëti lu lay nuroog loola la fa yonent bi demoon amul fii ci àdduna moo tax suñu borom bëgg mu ñeme mu daal di jël baatu Aboubacar Sadiq atahiyatullahi atayibaatu salawaatu lillahi xam nga loolu yonent bee ko wax suñu borom ne ko asalaamu aleyka ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yonent bi àggale taay loolu moom rek ko mas a am jàkkaarloog boromam di wax ak moom jege ko jege gu toll noonu laylan lil xurbi loolu la sëñ Tuubaa wax ma al baraay jege ko jege gu toll noonu moom rek ko mas a am waaye nag dellu si gi laa ne nett lu ñu ko
loolu moom benn téere waxagu ko te xanaa ay boromi xel lañu. dellu si googu daa am kuñ ko waccaloon daa am lu taxoon kenn nettali ko ci benn téere dellu si googu nag loolu lu fi suñ borom waccoon la nitu yàlla yi di ko xëccoo ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon ngeen ne ci rajab la jóge ci aalamul larwaax ñëw ci nit ñi am na loolu kenn du ko tudd ci moom ndax suñuy teggin may ñëw waaye bi muy formé wu nekk nit guddi googu bésu guddi rajab la ci rajab la jóge ci aalamul larwaax ñëw ci aalamu nit ñi ñi def ko li ñuy def nit ñi maanaam mu jaar fi nit ñi jaar guddi googu la sosu ci li gën a gàtt maa ngi koy jéggalu sax waxin ndax dama bëgg rek ngeen comprendre li may wax waaye du ñàkk teggin guddi googu la sosu rajab bi nga gis ni moo tax yonent bi ne rajab shahrullahi nee na rajab mooy weeru yàlla de gis nga alaaji Malik si sax bind na ko nee na xalla durru fi rajabin sumal munaadi yunaadi musmahil fahim dégg nga mu wax ko nee na jamaa bi gën ci jamaa yi rajab la jóge ca kattanu sun borom ñëw ci nit ñi kon rajab am na doole de gaa yi yonent bi ci la kii léegi nag Sëriñ Tuubaa nag daal di fexe nag ba kasu rajab jooju ale bi isra bi ak mihraaj la ñu nettali moom nag mu fexe ba sun borom may ko ci retour yonent bi ci la Cheikh Mouhamadul Fadal moom it laxasaay ci sun borom jëm si ci ñun waaw kooku borom cër la ndax loolu leneen la Sëñ Tuubaa ama hal sasin 1338 la ko sun borom digoon ne ko di nga am Sëñ Fall mu daal di bind xasida gi ndax looloo gën a wóor mu ne rajabu ama hal sasin daal di tënkaat ci xase gi ne rajabu hal sasin aslaha kulliyati 1338 moom laa doon calculer la gars yi muy 1879 nee ma ci la ma sun borom xamaloon ne jox naa la ci la rajab loo xam ne bu ñëwee dana yiwinal sa lépp yow sa dara dootul yàqu muy Sëñ Fallu nee na xaar naa ko juróom-ñaari at 7 ans moo tax mu ne rajabu xalsasin aslaha kulliyati gis nga xasida gi ni mu ko tàmbalee rabbu sama wala radillahu qad an wala ilaha illa allahu jasaau rabbi wa ajrul muntaxa saaxaa li xayri jihati maa yu taqa barakatul kitaabu wal xadis xaadat liya taawilu sa taxdiisi lii lépp nee na sun borom xamal na ma ko ci Sëñ Fallu te danaa wax wayi juróom-ñaari at ne Sëñ Fallu soog a feeñ ci sama biir waaw dama bëgg rek ñu xam ne maanaam doonuñu ñoo xam ne dañuy féete koo xamante ni dañ ciy jublu rek li ko Sëñ Tuubaa meññ maanaam lim nu andi dañ ko ameel bor Sëñ Fallu boo gisee kër goo dem fekk fa turandoom koo gis moom lay tuddoo ñëpp ko bëgg kenn bañu ko ñëppay faju aju ci moom dañ ko ameel bor maanaam dafa am lu nu Sëñ Tuubaa lu nu suñ borom defal ci Sëñ Tuubaa te moom la doon xaar ku toll ni Sëriñ Tuubaa nag lu mu doon xaar dégg ngeen ba tey ñu wax leen ko waaye dañ leen ko daaw leer la ni waaw jërëjëf mu ne rajabu hal sasin aslaha kulliyati nee na rabbu sama wala radillahu qat an wala ilaha illa allahu nee na baatu rajabu hal sasin raagi maa ngi leen ci xamal ne yàlla moom asamaan moom suuf lépp ci dogalam lay dox te amul benn buur bu dul yàlla mu ne waaye nag ci laa amee jasaau rabbi wa jasaul muntaxa mooy jiinu rajab mu ne bis ni ki tey wóor na ma ne am naa jasaau rabbi sama ngërëmal borom wa jasaul muntaxa saaxaali xayri jihati maa yu taxa lépp loo xam ne du ragal yàlla du ngërëmal yàlla nee na sama borom xamal na ma bis ni ki tey te loolu Sëñ Fallu ñëwagul de bu leen jàpp ne lim ñëw la dama ne juróom-ñaari at lu jiitu muy ñëw la way yi mu ne xadisul aalamiina xadisu xayral aalamiina fasara danaa leen wax tamit hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne
amul benn addis te addis yi ahadis yi bari nañ de te sëñ Tuubaa nee na keroog la ko suñu borom def benn dank addis yi wiir yëpp mu teg ko sama loxo yi wiirul yëpp mu xamal ma ko moo tax sëñ Fallou saa boo masaan ñëw addis boo tudd booy tàmbali mu koy àggale xamoon ngeen ne addis yi yonent bi yëpp la mokkaloon xamoon ngeen lool alxuraan moom ak see guma ci waaye addis yi yonent bi addis boo masa wax sëñ Fallou mokkal na ko te du ko gis loolu nag dañ ko gisagul gis nañ ko mokkal addis yu bari waaye addis yu bari nañ de waaye addis bu mu la wax da lay wax isnaad bi wax la fi mu jaar wax la ndax addis bu daif la wax la ndax bu baax la wala déet tey sëñ Tuubaa nee na keroog la ma ko sama borom jox hadisu xayril alamina fasara liyal kitaabi wa umuri yasara sëñ Tuubaa nee na keroog laa xam ne sikki sàkk ak ñaan yàlla mu dima ko delloo ak nee na bañante ak dawante nee na keroog la ma sama borom xamal ne mujjug jamono muy ëpp ci nit ñi waaye sa waa kër duñ ci bokk te nee na ci rajab la ma ko may de muy lii nu nekkee nii kon sëñ Fallu ñëpp ko amel bor mu ne sarra rasulullahi sallallahu alayhi ma ubdi bihi ulaahu nee na keroog yonent bi bég na mbég moo xamante ne bii ci weeru rajabu halsasin nee ma lépp loo soxla ci sayir ak ci baatin suñu borom jox na la ko xasida googu continuer ndax buñ ko toppee day gudd waaye dem na ba ci biir mu ne yaquduli ilal jinaan allahu bushara laa ilaha illa allahu aslaha kulliyati yi noonu la jeexe yàlla womat na ma ba àjjana man Sëriñ Tuubaa waaye ma ànd ak mbégum laa ilaha illa allah moo tax Cheikh Fall du nit Cheikh Fall bi mu xamee ne mbégum laa ilaha illa allah la Sëriñ Tuubaa di àndal àdduna ak alaaxira la ko def muy mbiram rek tàmbalee ci yem ci moom alquran wax ne subhaana li si asra bi abdihi subhaana tudd naa sellu li si ka nga xam ne asra moo rañaane bi abdihi ceeb jaamam bi abdihi baat bu doy waar la baat boobu sëñ Tuubaa da koy andi lu bari ci xaside yi su ko waxee nag ku mel ni man danaan lu tax sëñ Tuubaa naan inni abdun xadimun man jaam laa buy liggéeyal yàlla jaam baatu jaam bi lu tax mu di ko wax fu mu toll jaam boobu daa bokk ak jaam yi xaqiqatul abdi lay wax dégg nga ko boo demee ci muxaddamatul xidma dane xaqiqatul abdi wa xaqiqatul xadim xaqiqatul abdi nag jaam bi muy wax boo ko bëggee xam mooy jaam bi àgg fii ba mën a àgg fii sunu borom bi abdi yi boo ko addadee 83 la lay jox subhaana si asra bi abdi yi 83 la lay jox mooy dund sëñ Fallou sëñ Fallou juróom-ñetti fukki at ak ñett la dund baatu bi abdi yi ci lay wan ne dellu si gi moom la moom sëñ Fallou mooy bi abdi yi ji boo ko addadee nii da lay jox dundam li tax suñ borom boole kook na am mu ami tamit suuratu yaasin sëñ Tuubaa nee na li kulli abdin min kitaabillahi suuratuhu sëñ Tuubaa moo ñàkk morom nee na jaam ñëpp xam nga li muy wax ci alxuraan ñun ñoo ngi jàng alxuraan di taral yaasin alxuraan waaw gars yi tàllal leen àgg na man leen loolu bu taxee ngeen defe ne yéen ak sëñ Tuubaa yem ci alxuraan juum ngeen ndax sëñ Tuubaa dana li kulli abdin min kitaabillahi suuratuhu yéen jaam ñi maa ngi leen di yëgal ne alxuraan yéen a ngi koy jàng waaye nag jaam bu ne am na saaram ci alxuraan ñu ne ko luy loolu mu ne ni aay yi toll noonu ngay dund waaye léegi maa ngi leen di laaj loolu ku ko wax loo ci war a teg ah sëñ Modou Gueye loolu ku ko wax bind ko ci sa xalima nekk li kulli abdin min kitaabillahi suuratuhu ku ne am nga saw saar ci alxuraan boo bëggee ñu gëm ko loo ci war a teg ah wax saw saar bu ko defee yaa ngi dund boo dundul loolu ñu xam ne kat waaw waaye man nangam lay dund daan ne li kulli abdin min kitaabillahi suuratuhu wa suurati min kitaabillahi tanzil man nag sama saar mooy suuratu Zumar xëy même tanzilu kitaab ji mu tàmbalee moo tax mu ne tanzil daa mën a woy sëñ Fallu it dara wax waaw sëñ Mat Saxir Mbay boo gisee ma bëgg ko maa ngi moom suuratu yaasin rek ñu naan waaw lu muy wax noonu sëñ Murtaa it yaasin la dund moo tax sëñ Tuubaa doomam yi ñun mënuñu leen a yemale kenn dañ leen a codé ci turi sans borom yi codé leen ci événement sans borom yi gën codé leen ci mbiri sans borom yi gën ñooñu mënuñoo yem ak kenn ñun adu idolâtrie yëkkatiwuñu leen di leen màggal ni par chauvinisme déedéet na ko nit ñi xam déedéet ñun doomi sëñ Tuubaa yi ñi kii lañ doon tokkamte ko ci yàlla bëgg ko am ñoom la
ñu am tawféexu ñun loola ak si ñun ñu di ko jëriñoo muy sunu cër loolu tax ñu leen di màggal waaye màggal ñu leen ngir bëgg toppe ak ñàkk wir te loolu la ñu bari foog sëñ Fallou li tax ñu di ko màggal oto boo gis fotom lañ ciy def ku jaaxle moom ngay woo ñi koy tudde doom ba gis nga li tax ngërëmal yàlla am solo mooy sëñ Fallou ñu ko tudde doom ñëpp xamuñu daa ñuulam daa xees ci photo rek lañ koy gisee te li ci doy waar mooy ci biir kër Serigne Touba ñi ko ci ëpp sax luñ koy tudde doom waa kër sëñ Fallou nee nañu ñooñ duñu waa kër sëñ Fallou waaw maanaam jébbaluñu directement ci waa kër sëñ Fallou ñi ko gën a bëgg waa kër sëñ Fallou ñoo ma ko wax ci suuf ne ma ñi gën a bëgg sëñ Fallou sax mooy ñu jébbaluwul ci waa kër ñoom xam nañ loolu may sama borom la te waxoon naa leen ne leen daana wax baat yoo xamante ni moom rek ko ñemee wax de jàmm fekk jëkk ci mujj ci waaye maay sëñ Bamba waay xam nga yaay sëñ Bamba ngeen di dégg waaye maay sëñ Bamba ba mu yàgg mu ne maay Sénégal sax xam nga loolu da ko wax ñëpp dégg ko amul lu ñuy nettali kenn maay Sénégal maay sëñ Bamba waay loolu nag li ko may du ay waxi caaxaan moo tax nag al isra wal mihraj loolu la sunu borom dogal ci sëriñ Falilu may ko bi mu ñëwee nag doon koo xamante ne kii warees na ci dundam ñu ciy barkeelu bu baax a baax a baax rajab am na xasida gu ñuy wax rajabu shahru lakram mu ngi ko tàmbale raditu an rabbi wa rabbi radin an yi fil ashuri bil axraadi wayaat na it geneen xasida tudde ko moo tax sëñ bi ñun lu ñu bëgg tey nañ ko ñaan waaw sëñ Tuubaa nee na rajab ju tàmbale rek àllarba yombul déet yombul affaire la xasida gaa ngi ma tiim yow ma arbu ay rajab mu ngi nii ma tiim nee na ba kasu rajab bu tombeek àllarba nee na affaire la de moo tax sëñ Abo mii yàlla na fi yàgg te wér na yàgg ci ginnaawam am na jagle de yow ma arbu rajab da ko woy def ko xasida ne yuusili li rabbil jamilil baaxi maa xaaba an akabiri su baaxi yàggale jël ne yuusilu li am na ku ma àggale de ba ma àgg sax rëkk te jot naa ci ñu ne ko loo jot mu ne xaaral ma wax leen ki ma ko jox al rabbu al jamilu al baaxi rabbu jamilu baaxi xam ngeen mooy lan rabbu mooy yàlla jamil mooy yàlla baaxi mooy yàlla rabb mooy ki nu moom jamilu mooy ko rafet baaxi mooy ki fi sax ba faw nee na loolu mooy rajab raawu rabbu ak jiinu jamil ak baawu baaxi sëñ Tuubaa dafa àgg ci yàlla foo xam ne xam na ne lépp yàlla la loo tudd rek mu génn ci yàlla weer yi gis nga ko weer wu nekk su koy woy dalay génneel araf yi composé weer yi wax la yan turi yàlla la moo tax mu ne rajab mooy rabbu ak jamilu ak baaxi ñu ne ko lu mu la jox nag ci bésu àllarba ci rajab lu mu la ci jox mu ne maa xaaba an akabiri subaax yéen ñi jiitu ci yàlla yéen ñëpp laay waxal ak subaax akabir yéen ñi mag ñi li ma yàlla jox ci bésu àllarba ci rajab yéen bu ñu leen ko daan wax sax xamu leen ndax am na yéen nitu yàlla yi loolu dépassé na leen bokkul sax ci seen vocabulaire moo di sëñ Sàmbay mu baax mi yàlla na yàlla yokk leeram naan am na wàllu yoo xam ne xam nañ xam-xam yoo xam ne turi xam-xam yi sax yeneen wàllu yu xamuñu day xam-xam sëñ Tuubaa nee na yuusilu li rabbul jamilul baaxi maa xaaba an akabiri su baax génnew ma ci kenn ñu mag ñi raw ci yàlla li ma yàlla jox ci rajab ñoom kenn ku ci nekk xamoo sax nu mu tëdd ba di ko am mu delluwaat waaw yow ma ji mu ne waajahanil baaxil jamilu rabbu bi ma bihi intaha li xayri sabb nee na tamit yàlla moo ma tudd ñetti baat yooyu gis nga rajab bi la wëlbati nu ma la ko jëkk a waxoon rabbul jamilul baaxi mu ne la baaxil jamilu rabb waajahani baaxil jamilu rabb da ko wëlbati waat tàmbalewaat ko ci baa bi way jiin ji way raaji daal di ne xam ngeen lu tax mu wëlbati ko wëlbati laay bañ mu dal leen sabbu laay bañ mu dal leen yàlla defal leen dara ba noppi rékkiwaat ko ngeen doon ay xott di dox man lu ma defar du fi daf yi ne ba bis bi waaw
nee na loolu kenn man du am ci man ma defar nit ba mu yàgg ñu naan kooku kat léegi dootul dara nee na ci rajab àllarba bi su rajab bi nee la sama ko jox sama borom joxe ñu ne ko dollil mu ne malaka ni lakramu fil fardi rajab tamlika man minhu ya fii xayru ajab nag mooy Sëñ Fallu nee na am na lu ma yàlla moom loo ci rajab ci weeru rajab wii ñu ne ko lan la mu ne moom la goo xamante ni gii kiimaan gi gën a doon kiimaan ci yàlla keroog la ma ko yàlla jox ci àllarba ci rajab buñ ko toppee xasida gi day gudd lool waaye nañ sant yàlla ci bisu àllarba yi ñu fekke ci rajab ji mu woyaat geneen xasida tudde ko yumnu kazi shahrika rajab nee na xéewalu kazu rajab dégg nga ni mu duggale shahrika ci diggante bi yumnu kazi shahrika rajab nee na xéewalu kazu rajab xéewal gi ci boppam li ci yàlla nëbb yëpp jox na ma ko ak xasida la ko woy ni delluwaat way ahmadu al musra bihi ahmadu mi nga xam ne moo riñaan ci kazu rajab xasida la yim ci wax yëpp moom buñ ko toppee du kii léegi li lay wan ne nag kazu rajab moom lañ ko jox nag mu woy geneen xasida tudde ko jaadal lana bi kasir rajabi noonu la xasida gi tudd yàlla te tabe na ñeel ma ci yëkkati kazu rajab ne ma yaa ko moom moo tax fi ne àdduna bépp ngi yëngatu di riir amul benn continent buñ dul màggale tey guddik Sëñ Fallu gi amul nee na kazu rajab yàllaa ko yëkkati jox ma ko xasida gaani mi jasa osil arsil azimi wa jasa xayril wara li xaada waxdan ën jasa ilaya xaada allahu bishran ahmada kulla ana in wa azan fa xamuda daa midaadi wa xilaamil yawma li shukri xawsi maa yafuuqu sawma waaw nee na jàmm yàlla gis ngeen la misla lahu asiyaamu koor nee na amul lu ko kawe ci jaamu yàlla yi te nee na ci kazu rajab la ma yàlla ne jox naa la lu kawe koor ñu ne ko ak lan mu ne lii xaada rabbi muhjilal xiyaami wa muhjilal jihaadi wa siyaami sëñ Tuubaa du morom de buñ ko tëkk léegi fi weesu sëñ Moustapha Saliou yàlla na yàgg te wér nee na sëñ Tuubaa kenn du ko natt ca ya nga xamoon nee na lii xaada rabbi muhjilal xiyaami taxaw leen guddi ba faatu waaye li ma yor a gën a gaaw loolu naafila li muy baax waxul ne da ko tere kenn waaye dalaa bëgg a wax ne naafilal guddi boo taxoon guddi ba bërset yor naa lu kawe lool lii xaadara bi muhjilal xiyaami ñu ne ko ak lan mu ne wa muhjilal jihaadi jihaad ci yoonu yàlla lu mu rëy maa yor li ko ëpp doole ñu ne ko ak lan mu ne wa siyaami kon nag loolu tam buñ ko toppee du kii mu woyaat geneen xasida tudde ko kazu rajab nag daf ñu ci alkitab jërëjëf kazu rajab nag daf ñu ci dénk kazu rajab keef gi mu ne ku fiitum laza fasaari on ila shukru lese ladayhi afdalul ila lii rek sëñ bi doy na sax mu ne keefu kazu rajab gi xam nga nu ma leen ko defal ku fiitum laza yéen ñi ma yaakaar du ngeen gis loru àdduna ak àllaaxira mucc ngeen c'est fini kon nag dama leen di digal fasaari on ila shukru lese ladayhi afdalul ila yéen sant sax lañ ci di sant yàlla rek sama waa kër nee na mooy keefu kazu rajab gi ñu ne ko kazu gi ji raasiin gi noonu ko defal mu ne zaadakumullahu taala raxada yéen sama waa kër yéen laay waxal yéen moom mbég mu ngeen dootul tàggool yàlla defal na leen ko yóbbal moom ngeen di dajal ëllëg kallam si wal yow mi bi am nin waxada di ngeen ko am fii démb it fàggul naa leen ko te bu ëllëgee di ngeen dajeeg moom nee na moom la tënki kazu rajab loolu rek doy naa wax relation sëñ Tuuba ak kazu rajab waaw góor sëñ Abdou Khadir Bousso nag dafa waxoon ne dañ ko laaj sëñ Fallu bu ko defee woy yi boo ko déggee rek ci nga xamee ne nit mbokk ma boo xam sëñ Fallu la mu ne fa zal xalifatu allazi nuumi ilay laaxat maxaailu najabati alay mu ne xalifa bii ma leen di bëgg a wax muy sëñ Fallu mu ne nuumi ilayhi nee na mbooleem xéewal yi nga yaakaar àdduna ak alaaxira ci loo xam ak ci loo xamul mi ngeeg sunu waaj nee na sëñ Fallu moom lan la lu nit di wut teggi ko ab dafa koy def ne tàmbaleel ci moom yem ci moom loo bëgg ma ngi ci biiram mu ne dahara sibaahu fiihi ahrasa sana déggal lool sëñ Abdou Khadir Bousso nee na ba muy gone ci saayir sunuy nopp nee na la tagg yëpp matoon ci moom
ñu ne ko lu tax mu ne wa yarsaxul ina bi ma xawaal ina ndab li mu def rek lay saf te sëñ Bamba rek la ëmb nee na moo tax saful lenn lu du sëñ Tuubaa nee na ndabal sëñ Fallu boo ko ñemee sëñ Tuubaa rek lay saf lenn néew ci xat xaala xabla aqdihi isaarahu yukrima kulla zairin xat zaarahu nee na booba dalagul jàng sax waaye nee na sëñ Fallu li mu gën a mën mooy teral nit nee na booba alal ji bariwul jàngagul xamagul dara waaye nee na bu nit masaan ñëw ba jox ko loxo danaan tëb tëb wàcc la fa xam nga lu muy wëree lu mu la terale nee na maanaam nee na Sëñ Abdou Khadir Bousso nee na maanaam xam gi mu xam ni yàlla terale nit mais mu du ko dundee noonu nee na moo yombul ci keneen sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mas na ko wax waaja daa ñëw nuyu ko mandi lool xam naa am njaayeen la mandi lool ba yëf yi xeeñ na xam nga am na mandite yu ëpp yoo xam ne moom day mujj fi nga ne kenn dootul am sago mu ñëw wax sëñ Cheikh soxlaam sëñ Cheikh yëkkati enveloppe bu mag jox ko te mu dendal raam ba ci moom ne ko yëgoone daa mande mu ne ko waaye nit la mu ne ko waaw mu ne ko loolu rek laa soxla man nit rek laa soxla teraanga ko yàlla teral moom nit ba def ko nit loolu lay xool waaye soxlawuma li mu def ginnaaw nit la rek baax na waaye ñun nag moom ku ci gis nit yaa ngi xool leneen looy xool lu dul nit ki ak fonk gi ko yàlla fonk doo ko xool sax nee na sëñ Fallou nag loolu képp lay xool ci nit waaw bàyyi sëñ Xumma bàyyi Moustapha Xumma yàlla na yàlla yokk leeram ci taalibi Cheikh Moustapha yu mag yi nee na ma Cheikh Moustapha mos na maa booleeg sëñ Fall moo tax nit ñi nañ dellu ci am yërmande loolu lañ jublu ci waxtaan yi nit ñi amatuñ yërmande ndax dërëm ak daraja te bu ñuy waxtaanee sëñ Fallu ñëpp xam nañ ne yërëm ak ñeewant ci moom la yam nee na Baye Moustapha Xummaa ma ko nettali ma nga ca dëgg nee na dama Cheikh Moustapha daf ma wutal billet maag sëñ Fallu ma war ko gunge fi barab nee ñu dagg billet bi ba noppi te billet bi buñ ko jëfandikoo dañ koy ñàkk nee na ma dugal bagage yi ba dugg sëñ Fallu ne bismillah dugg ci train seen benn waaye bu ñu ceene jëme ko Ndar di ko àtte ndeke wuyu bu mag la woon bu gaa yi doon wër ba jàpp ko ci àll boobu ñu ngi ko ceene nee na sëñ Fall dafa dugg ci train bi ne lii lu mu doon ne maa ngi ci ginnaaw ma ne ko kii de mooy sàcc bu mag boobu ñu doon wër moom lañ jàpp nii mu ne dematuma waay ne ma ne ko sëñ bi kii nga xam ne daanaka li mu rëy ci nit ak li mu sàcc ak waaye sëñ bi mu ne ko dematuma mu ne ko waaye Mbàkke te ak coono bi ñu daje bii bi ñu jënd ak lii Cheikh Moustapha ni mu ci sonn yooyu mu ne ko dematuma gis nga coono bu Fallu mënta faj bañ koo gis la koy faje du ma gis mukk mbindeef mu ñu ceene du ma ko teg bët mukk wóorul wàcc ñibbi ma dem ne Cheikh Moustapha ma ne da ngeen dematu ma ne ko sa waaja di du nit kuñ ceene képp la gis ne dematul moo tax mu ne xad xaala man raahu fi sibaahu sa yushbihu cheikh rida abaahu nee na bi muy gone képp ku ko mës a gis rek li ngay jëkk a wax mooy kii de dana dooni sëñ Tuubaa waaw sa yushbihu cheikh rida abaahu ñu ne ko lu tax mu ne saqaauhu wa nuuruhu jaalisul am tabam ak laabiiram ak leer gi ko yàlla joxaloon fu mu mas a yendu lëndëm yépp dem lillaahi xawmun isa xalloo bi manzilatin xalla nada wa xalla fil jawi anwaaru mu ngi ni way waa ngi ni si ba mu demee sëñ Mat Saxir Mbay mu ngi ni sëñ Mat Saxir ne ko am na bindeef yoo xam ne buñ ne cëpp rek lor jóge fa leer tàbbi ci suuf si te dara dootu fa yàqu te daa seeti woon sëñ Mat Saxir rek sëñ Mat Saxir wax ko loolu lillaahi xawmun isa xalloo bi manzilatin ay gaa yi ngi fi yoo xam ne bu ñu wàccee ci kër xalla na daa wa allat fi jëwi anwaaru nee na boo amee gis sax da nga gis jaww ji fees dell ak leer daan ne ko tastaaxumu kulla ardin yanziluuna biha ka annahum bi biqaa'il ardi amtaaru ñoom sax dëkk buñ jëm si suuf sa da leen di yàkkam ni ndox di def suuf ndoxum taw ni muy def suuf ñoom noonu la ñuy def suuf noonu la ñuy def dëkk am dëkk noonu la ñuy def ruu yi ñu fa fekk xanaa xamuloon ne bari na loo xam ne bu dul woon sëñ Fallu ba tey mi ngi am ci jamono xamoon ne Sénégal Baye Cheikh Ndiaye Dabaye taalibu Cheikh Ibra la demoon naa seeti ko ngaay mu ne ma
boobu judduwu leen am na wopp juñ daan tuddee katiw ma ne ko katiw mu ne ba da ngay gone doom waaye wopp jooju xaw naa faagaagal réew mi katiw la tuddoon ma ne ko waaye lu tax mu tudd katiw mu ne bu la ne niif ci tànk dootoo jóg fi nga taxaw te it nee na foofa kay lañ lay jëlee moom te nee na balaa bis bi dellu si mu yóbbu la waaw katiw mu ne ma waaye katiw daa dugg ngaay rek min bu ne ñu yuuxoo nit ci kër nee na sëñ Fallou na fa jëleñ nee na ma ne waa ngaay dajal leen addiya gaaw jox ma ko léegi katiw abal ma nee na waa ngaay yëpp dajale alal jox ma man Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na ma ñëw sukk ci kanam sëñ Fallou ne ko daa am wopp ju fi am lu bëgg nga tàggale nag moom bu ko fi kenn déggati mu ne nu mu tudd ma ne ko katiw mu ne daa metti katiw daa metti tudde leen ko ñokket ñaadam mais ma ne ko foofu addiye ja ne keroog la ñu gëj a dégg tawat bi ñokket ñaadam ñun ni tamit tànk yu bon yi nag ñokket ñaadam ñun ñëpp kat gaa yi ndax gis naa ne gaa yi koo ci wax ma sama oom yi yàlla nañu sëñ Fallou may tànk yu wér ak yaram yu wér barke Cheikh Ibra kon nag ma ñokket ma ngi tamit de gaa yi kat ñoom seeni wax moom ñokket rek ñaadam dangeen sëñ waaw daa am la ngeen waaw ok amin waaw sëñ moom daa bëgg ñaadam ñaar añ jaay la tam waaw yàlla nañu ko sa borom defal ñun ñëpp yàlla nañu wér ci barkeb ñooñee mu ne sëñ Abdou Khadir bu sa nee na fa xawlu kulli zi xijjan in yabluhu hada alxadimu fadluhu wa nubluhu ne nitu yàlla ku ko mas a gis moom sëñ Fall te booba doonagul ab xalifa boobu Serigne Touba ngi fi da nga naan haazal xadim ne nitu yàlla wax na ko ba tey haazal xadim sëñ Touba ngi nii ñu ne lan nga ci daan teg fadluhu wa nubluhu baatin ba ak sayir si la boole kii moo tax Cheikh Fall dégg nga lim ci wax mës na maa woo sëñ Alaaji Baara nit a ko woo jox ma ko ñu ne ko sëñ Njaga Jóobay waxtaan fii ci sëñ Fallu mu ne ma dégg nga li Cheikh Fall wax ci sëñ Fallu sëñ Alaaji ma ko wax mu ne ko déedéet mu ne dana wax sëñ Bamba delloon na boppam ci kër ndeyam nee na ba sëñ Fallu gën a jamono bokk na ci mu wax loolu la wax moo tax fii shiblihi al axilu mastaraba shibha al xurabi in badal xuraba mu ne razaqahu al ilahu fahman wa zakka li gën a yéeme nag lu ko yàlla may mooy fahman wa zakka xam naa sax boo ko waxee ñu ne wax ji dafa woyof nandite la waaw nit boo ko wax da nga wax lu mu xam nee na fahman wa zakka razaqahu yàlla wërsëri gën a ko moom sëñ Fallu fahman wa zakka maanaam ak dégg lim ci am kenn mënu ko nat nee na intelligence nag moom doy na waar ñu ne ko mu ne ahada min sayfin mu ne xelum sëñ Fallu moo gënoon a ñëw jaasi waaw wa adwa min sukka nee na lampe patafoor yu jëkk yooyu ni mu leere woon nee na xelum sëñ Fallu ko gënoon a leer mu ne bi fahmihi léegi mu ngi lay leeral dégg gi mu amoon mu ne bi fahmihi ci déggam yaxuulu man yadrihi law iktafa kafaahu an muqrihi nee na déggam àggoon na ci ku ko mas a jàngal soo noppee da nga naan soo ko waxee lii de lii lay firi ne ko waxal ba waxaatee da nga ko naan foo ko jàngee woon
mun la maa ngi koy soog a jàng nga ne ko déedéet lii moom mësees na la koo jàngal ndax ni nga ko xamee moo gën a wóor ni ma ko xamee nee na bi fadlihi yaqulu man yadrihi law iktafa kafaau an muxrihi kuñ ko mës a yóbbu muy jàngal ñu koy jàngal sëñ da ngay waxaat sëñ Tuubaa ne ko kii lu tax muy jàng ginnaaw moo ma raw lu muy jàng ndax lu ma ko wax mu waxewaat ma ko noo xam ne dama ci jàngaat ndeket sëñ Tuubaa nga koy jàngaloo ndeket day jàngalaat ñi koy jàngal déggal loolu bi fadlihi yaqulu man yadrihi law iktafa kafaahu an muxrihi mu ne yaxallu man yuqri'uhu an qad ra'a qabla alqiraati allati kaana xara nee na ku ko mas a jàngal ku nekk soo koy jàngal da ngay wax ne lii ñu ko jàngaloon jàngoon na ko léegi nag mu tàmbali laa wax ak jagleem mu ne xat axasa alqur'aana fi samaani an imaami abid arrahmaani bi muy am juróom-ñetti at waa ji waxul sax ci la mokkal alqur'aan dane xat axasa mooy prendre jël mais nii ma def butéel bi noonu la def alquran xat axasa alquran waxul xat xafisa alquran dafa mokkal alquran dane alquran da ko ngëpp bàyyiwul dara ces la ko def lépp mu ngëpp ko bi mu amee juróom-ñetti at dara umpatu ko ci alquran xat axasa alquran fi lmasani ñu ne ku ko jàngal mu ne an imaami abid arrahmani sëñ daam abdourahman loo moo ko mokkalal alquran ñu ne ko kuy kooku moo tax sëñ Fàllu léppam exemple la léppam symbole la mu ne muxri xutri i bila mudaafi ala tarixi imaami naafi ci tarixi imaami naafi la ko jàngal te maas gi nga xam ne ñooy maas gépp ku ci gën a yéeme jàngalekat bu mel ni sëñ daam abdourahman amul ndax sëñ daam abdourahman loo dégg ngeen li ci sëñ Tuubaa wax Cheikh Ibra nee na maanaay mees bi xam Cheikh Ibra du nit nee na Bamba mooy lamp bi mooy taal mooy lépp waaye nee na maay mees bi Abdourahman mooy gaz bi koy taal Cheikh Ibra wax na ne ruu sëñ daam Abdourahman loo ci baatin moom la sëriñ Tuubaa jëkk a tànn ci baatin ne moom la jëkk tànn ciy taalibe waaye ba mu ko tànn suñ borom da ko ne kii daa war a waaye nag daa am lu la ci jiitu sëñ daam mi kat daa war a judd faatu tànn ko ba noppi waaye doo ci jariñ ndax day judd rek dem sëñ bi ne kon lëkkum ji ma waroon a dund xam nga sëñ Tuubaa loolu la waroon a dund 90 laam keef chara lëkkum wala alxuraan ba mu wàccee ni mu yàggee te jox nañu bulletin de naissance sëñ Tuubaa maa ngi jéggalu ci waxi ne sax ama charin la feeñ waroon a dund lëkkum mu ne sun borom joxal ma Abdourahman lëkkum man ma dund Tuubaa lahum lazina amanu wa amilu saalihaati Tuubaa lahum mu ne wa gayruhu min muxriina axrazu ijaazatan fiihi wa fiihi barazu ñim jàngal ñëpp fuñ mas a dem ñooy lamp bay leeral nit ñi lan mooy am jàng mooy sëñ Abdourahman la mu ne kooko jàngal sëñ Fallu ba mu ne ces alquran dara desiki mu ne wa baxdahu istaxala bil ulumi fa axaata bil mantuuqi wal mafhumi xam-xamu mantiq ak diraaya ak xam-xamu dégg ak loxa ak yëpp mu dem jàngi ko nag ñu ne ko jàngal mu ne xasala ilmi amihil fahim bahril urumi Cheikh Ibrahim kooku nga xam ne sëñ Tuubaa ko jàngalal boppam moom maam Cerno Ibrahim daamal Daaru Musti mu ne sëñ Fàllu bi mu ñëwee xam-xamu borom daaru xasala ilmi nee na tonni nee na maam Cerno la newoon ci moom lépp da ko yëkkati jox sëñ Fàllu ci lu mu xamoon ci saayir ak ci baatin xasala ilmihil fahim ilmi amihil fahim bàyyam ba te amuk dégg bahril ulumi géeju xam-xam Cheikh Ibrahim maam Cerno xam ngeen ne moom moo fi raw dégg ñu naan way wow ni ma neexe daa nuru woy kii waaye maam Cerno jàngal ñi fi raw man leen waaw ndax ki fi raw a ko jàngal borom daaru xam nga ne mos ku lay jàngal téere ba mu yàgg mën a la Cerno nañ ub téere boobu ndax amatuma jot li ci def may naa la ko te borom daaru neen ba ma delloo la ma may laay gën a dégg lim ma jàngal Cerno moom doy ni ki man de xam nga nee naa leen sëñ Tuubaa ay mbirum kenn mënu ko wax ndax ñeent fukki guddi sëñ Tuubaa nekk na di wër néeg bi soxna Faati Jóob nekk Faati Isa di jàng alxuraan ba mu gën a jamono te koo xam ne daa feeñ jamono rek sëñ Tuubaa juróom-ñaari cër yëpp mu ne jiitu naa ci seytaane
kii di seetaan du ko mënal dara juróom-ñaari cër yi jiitu naa ci iblis moom dara la ko dul mënal loolu yombul de kooku demaat te xam nga ñoom bu ñu jàngal sëñ Fallu dañuy defaale ci moom la sëñ Tuubaa defoon ci ñoom loo tax njàngum sëñ Fallu doy waar mu ne ñu ne ko kuy maam Cerno mu ne aljaami faaixi kulli maahir mu ne ki dajale ba noppi kawe ku mas a yew rek ne borom daara la gën a yew ñu ne ko kookan la mu ne baharul ulumi Cheikh Ibrahim xam nga andil na la ñaari góor yàlla yoo xam ne jàng ci kenn képp doy na sëñ Abdu Rahmaan Lo ak borom daaru mu ne sëñ Fallu noppeegul xasala ilmi wa axasal ilma bu ayda ammihi an xaalihi abi batuli ummihi al musubiyul murtada muhammadi xaamil rayatil hudaal muhammad mu ne nag mu daal di dem nag yeneen fànni xam-xam yi mu dem jëli ko ci wetu ndeyam nag ñu ne ko ci kan la demoon mu ne sëñ Mbàkke Buso mu ne xeeti xam-xam yi sëñ Mbàkke Buso jàpp yëpp mu def ko ci sëñ Fallu te nee na booba jamono mooy xaamili rayatil muhammad nee na booba sëñ Mbàkke Buso bu islam doon drapeau moo yor drapeau mooy champion bi mu ne ñii ñoo ko wër sëñ Tuubaa meññ ko tarbiye ko mook Cheikh Moussa sëñ daa Abdourahmane Lo jàngal ko borom daaru jàngal ko sëñ Mbàkke Buso jàngal ko mu ne al ilmu wa zaka wal idmaaw mu ne xam-xam ak yeewu ak toppe fasat bihi tulaabu wala baaw te ne ni ñett yooyu def na ko mais ku texe ci ñett yi nga texe kon nag war nañu fonk xam-xam bu baax ndax moom war nañu fonk jàng bu baax ndax sëñ Fall ndax lu nit di jàng ci réew mi rek jàng na ko waaye nag lu nit di liggéeyal Sëriñ Tuubaa def na ko nag dégg ngeen jumaay Tuubaa ji li ko ci Sëriñ Tuubaa waxoon ne ko yow mi doon sàkku ne danga maa bëgg a liggéeyal dima ko wax ci sa làmmiñ di ma bind ay lettre di ma ko wax tey jii jumaay Tuubaa nga noonu yàllaa ko moom ak yonent bi kenn moomu na nga ci taxaw gën jaa rafeti na taxaw kon nag kooku bu dee dañ koy kii mu tabaxal Sëriñ Tuubaa jumaa joo xam ne amul ci Afrique defal na Sëriñ Tuubaa ajal na ko màkk boo seetloo sëñ Musaa Ka bind na benn téere wax ne sëñ Fallu bokk na ci ak jagleem ku mu bokkal sëñ Tuubaa ku góor tudde na la doom ku mu bokkal sëñ Tuubaa ku jigéen tudde na la doom magi sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoom la sëñ Tuubaa gërëmoon ñoom ñëpp tudde na leen doom seeni taaw it ak seen doom yi topp seeni taaw tudde na leen doom googu may moo amul fenn ci kaw suuf moo tax nag lim daan wax rek sëñ Abo mii toog tey misaal la ndax sëñ Abo tey Cheikh Ibra Fall la sëñ Fallu la soxna maam Sey Fall mooy woy juróom sëñ Modou Moustapha Fall mi njëkk toogal Cheikh Ibra ko jur taaw Cheikh Ibra waaye moom rek tey jii ci jamono bi ñu nekk li tax mu am jagleeg Kazu Rajab moom bu njëkk bii dajeeg àllarba mbir la ndax sëñ Fallu daa xëy ñëw ci Cheikh Moustapha ne ko tey ñett laa bëgg néeg bu bees taq bu ma samp sama kër laa bëgg lal bu bees taq ak soxna tey jii ci guddi Cheikh Moustapha ne ko boo ma nangulee sama taalu bi ci sëñ Tuubaa ma defal la bu fekkente ne waaye yàlla nañu sëñ bi nangul waaye ci barki sëñ Fallu Cheikh Moustapha ne ko boo fekkente ne su ma la ko defalee nga sëñ Tuubaa nangul ma sama taalu bi ma def ko mu ne ko boo koy def mu koy nangu ci saa si la Cheikh Moustapha ne néeg bee sempi leen ko yóbbu ko sëñ Fall ñu sempi néeg am na lal bu sëñ dan xariloo yàlla na yàlla yokk leeram demoon Gambie gis ko fa muy lal boo xam ne daa mucc ayib ñu ne Angleterre lañ ko defaree ñëpp di seetaan lal bi sëñ dan lam fa amoon lépp mu jënd ko lal bi ñëw jox ko bàyyam addiya nekk ci sama bàyyi Cheikh Moustapha rek laa ko jox Cheikh Moustapha ne lal boobu de toggaguma ci jox leen ko sëñ Fall daal di yónnee ci yaay Jee Fall mi taw sëñ Mourou Moustapha Fall boobu moom moo ko yor Cheikh Moustapha Mbacke ko yor ne ko sa rakk ju jigéen jooj ñu la boole loon bi ngay ñëw ci kër gi nañ ko jël boole ko ci maam Sey Fall jox ko sëñ Fall moo jur sëñ Abou waaw moo tax ñu baax ñi ñu jiite dañ leen a fàggu démb topp ñu leen ngir suivisme nii
dañ leen topp ngir li ne ci ñoom nee naa leen doomi sëñ Tuubaa lu tax duñ ko topp koo xam ne bu sëñ Tuubaa daan yónni Ceerno di ko wax ne damal wutal ma ko da ko naa wutal ma ñoo xamante ne seen juróom-ñaari maam dañuy mokkal alxuraan te mosuñoo lekk riba seen ñaq la ñuy dunde loolu boo ko waroon ci réew mi du yomb de boo ko defee Ceerno wër ko ba gis ko andi léeg-léeg Ceerno wër ko ba gis ko ne ko fa ma ko gisoon daaw laa ko gisaat ren xanaa xamoo ne ak taalibe ñi àndoon ak sëñ Tuubaa ñoo ko am sëñ Tuubaa mos naa woo borom daaru ne ko Ceerno wutal ma ay seng ba ko jaar ci biti du gis biir kër gi sëñ Matar Samba Diop ne ko yooyu seng fu ñu koy amee xanaa seng américain yu kawe yooyu ñu jéemoo dem Dakar rek wuti ko waaye yooyu seng yombul Ceerno ba borom daaru ne ko waxul loolu de moo ma yar waxul loolu sëñ Matar Samba Diop ne ko yow de loo na wax moom la wax rek moom la wax mu ne ko dafa bëgg a wax ne bëggatul amuk njaboot noonu loolu la waxee noonu ñi mu fi bàyyi bi mu dem ci géej gi ci la bëgg a yem loolu la waxee ne defal leen ma seng yoo xam ne day kawe ba ko jaar ci biti du gis biir kër gi ndeke noonu la ko waxee waaye boobu Ceerno xam li mu wax mu ne sëñ Matar Samba Diop noonu waxtaan ma ak yow nañ seet xam naa ñi mu bëgg bu ci kenn ku ma sa def lu naqar yàlla bokk te nañu doon niti alxuraan tey dunde seen ñax ne ko jax réew nga Matar Samba Diop bindal ñuy bind di bind nañ dem kër diw jël fa diw nañ dem ba mu bari borom daaru ñëw daal di def nii këyit ga yor ko ci ginnaaw sukk fanam sëñ Tuubaa mu ne ko lu mu doona mu ne ko dama waxtaanoon sëñ Matar Samba Diop am ñu bëgg andi ci kër gi mu ne ko xanaa déggoon li ma la waxoon Ceerno mu ne ko dégg naa ko moo tax ma def nii xam na ne moo ko yar mu ne ko bisimilah lu ngeen wax mu ne ko ñii daal la ñu bëgg andi ci kër gi sëñ bi di xool ne ko ma xool kayit gi di xool kayit gi ba mu yàgg sëñ bi génn geneen kayit goo xam ne moo kayit gi ñoo nuroo tur yi ne fii ñoo ne fii mu ne ko Ceerno dama doon seet ndax la ma defoon ci yow mu ngi ci yow ba tey waaye ñii nga ma bindal yàgg Matar Samba Diop ba ma nekkee ci géej gi la ma sama borom boole woon ak ñoom ba joxoon ma seeni tur waaw Cheikh Ibrahima nee na taalib bi dëgg du diglu ndigal day dàkk ndigal waaw daana wax naa murid saadix am na doole doom waaye murid saadix a ko gën a wóor ñu ne ko luy murid saadix mu ne fa ma mujj ak sëñ Bamba ma ne Ibra Faal nee na mujj naa ak moom lu ma digal ma ne ko def naa ko ba noppi nee na foofu laa mujj ak sëñ Bamba nee na ba ma ne Ibra Faal rootal ma satale gi ma ne ko root naa ko démb ma takkal ma fi am néeg ma ne ko noppi woon na de ne murid saadix laa mujj doonuma saadix ne saadix bàyyi naa ko yéen saadix lu ko sëñ bi wax dana ko def waaye saadix ne lu ko sëñ bi bëgg a wax dana ko xam ba def ko loolu nag leneen la waaw loolu moom murid yu mag yi mel ni murid yu mag yi mel ni sëñ bàcc yi xam nañ ne ma wax am na murid yoo xam ne fu ñu fanaan lu leen seen sëriñ sori lu mu fanaane xam nañ ko loolu nag gaa yi mooy murid wala na sëñ Cheikh Diop bu ko defee nag kon ñu ñaan yàlla mu taas ñu ci barkeb kii nga xam ne moom lañ doon defal bis bi tey di ñaan yàlla buñ ko tàmbali woon nekk fi bu bërsët duñu wax léppam léegi nag li gën a am solo ci moom mooy dundam vie quotidienne sëñ Fallou loolu rek boo ko doon wax murit yi doy na sëkk leneen lu ne ñu ngi koy nettali waaye lu ne da ko daan leeral nit ñi dafa ubbi ko woon ci nit ñi ba lu ne la ko nit ñi daan leeral moo tax loolu damaa bëggoon waxam yooyu ñu jël ci yu wér def ko ci ay téere murit yi di ko jàng moo gën di nettali ay xiisa rek dafa am ku ñëw ne ko man de Mbàkke soxna sang ma joxoon wàcc naa ko waaye lu tax waaye mën na ko jigéen ñi neexu ñoo yor ñu wutalaat ko keneen waaye ñëw ne ko wàcc naa kooka xam naa tàng bopp rek ndax am na góor ñoo xam ne defe ne bari loo wàcc ci jigéen mooy ak ngóor léegi nag dama bëggaat keneen soxna sëñ Fallou ne ko dama ca kàddu gee nga wutal ma ci kàddu gi saako witt ko saa way daw koy yéeg kàddu di witt ba kàddu gi fees ñu teg ko ci kanamu sëñ Fallou ne ko wutal ma ci kàddu beral ma kàddu yu jub yi ne beral ma kàddu yu dëng yi ne saa way yàgg fa lool pour trouver kàddu gu jub rek léeg-léeg mu ne bii xaw naa tane waaye jubul teg ne di ko def ba saako bi mat mu ne sëñ Fallou kàddu gu jub yombul mu ne ko demal yor jigéen ñi waay dañ leen di mottali dañ leen di jubbanti di leen dimbale
waaye ku jub nga ku dëng nga wàcc kat loolu kenn xamu ko nga xam ne ni mu mënee woon jàngale am na waa ji mos a ñëw ne ko sama ndey daal daa màggat rek neexut a nekkal day wax suba wax ngoon naxari dara kenn xamul ay mbiram man daal mu ne ko moo la gën a gore kat ndax nettali lu la sag ndaw